الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي nuyu ñëpp di leen ziyaara di jégalu maanaam jotaay bii ñu toog seen kanam waaye comme niñ ko xamee rek saa bu ñu naafila ba noppi rek dañuy def ay fàttalante rek ci suñu wàllu diine ma seexu koog suñu sama ñaari jëwriñ muy sëñ Alxaaji Saar ak sëñ Jóob Géy Alfaqih. maanaam tàmbali woon nañ benn silsila di ci waxtaan muy li ñuy tuddee maqaamaatul yaqiin maanaam maqaama yi nga xam ne murit bi dina ko jéggi ngir mën a am wusuul maanaam egg ci sun borom. bi si jiitu woon ñu ko doon jàngat muy at tawba muy tuub. ci biir tuub nag ñu ni nit ki daa war a tuub jikkoy maanaam bàkkaar yi nga xam ne day feeñ waaye daa war a tuub lii sabab bàkkaar yi. ñu njëkke woon ci bisi njëkk mooy alkibru muy rëy. ñu ni rëy mooy bàkkaar bi jaam njëkk a def ndax moom la iblis wala boog bàkkaar bi jaam njëkk a def li ko sabab mooy rëy muy iblis laanatullahi alayhi bi nga xamee ne suñ boroom nee na ko maanaam sujootalal aadama mu bañ a sujoot ndax rëy rëylu daal di gis boppam leeraloon nan lan mooy rëy. maanaam it jotoon nañoo xaw a leeral tuuti maanaam li topp ci rëy muy alxasad muy kiñaan. kiñaan it wax nañ ni ci bàkkaar bi jaam njëkk a def ci kaw suuf ci jikkoy kiñaan la sababoo muy qaabil ak haabil. muy qaabil mi nga xam ni ñoom ñaar moom ak haabil ay doomi aadama lan yonte yàlla aadama mooy seen baay. maanaam am lu xewoon ci ñoom seen diggante ba taxoon kenn rey kenn ki te li sababoon loolu mooy maanaam kiñaan. ndax Alxuraan day nettali watlu alayhim naba abnay aadama bil haqq id qarraba qurbaanan fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axir qaala la aqtulannak qaala innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. maanaam Alxuraan day nettali ni ñaari doomu aadama ñoom ñaar kenn ki ñoom ñaar dañoo defoon qurbaan maanaam jëme ko ci suñ borom yàlla nangul kenn ki nangulul keneen ki suñ borom nangul maanaam ki suñ borom nangulul ni ko yow kat dama lay rey ki suñ borom nangul ni ko yàlla de ñi ragal yàlla rek lay nangul. ñu ni li sababoon ñu def xurbaan bi mooy aadama dafa amoon ñaari maanaam suñ borom da daan def aadama saa buy ami doom ay seex lay doon waaye bu sëy jotaanee seexu kii day dem sëy ak seexu ka ca des. haabil moom seexam nekkutoon ku rafet lool waaye qaabil seexam rafetoon moom mu ni woon kon day jël seexam soxna. yonent yàlla aadama ni ko déedéet suñ borom dogalul loolu maanaam lii la suñ borom teg ngir ngeen topp ko sharia bii la teg. léegi ñoom ñaar biñ ci werante yonent yàlla aadama ni leen da ngeen di def qurbaan. nee nañ kenn ki sàmmkat la woon muy haabil qaabil nekkoon baykat. haabil daal di jël la gënoon a maanaam baax ci ay juróom daal di koy maanaam def qurbaan. jamono yooyu nag nee nañ suñ borom bu nangoo sa qurbaan safaraay jógee ca asamaan daal di koy lakk. waaye qaabil moom ab baykat la woon jël la gën a bon ci mbayam daal di ko def qurbaan suñ borom nanguwu ko. nee na mu kiñaane ko kiñaan googu moo sabab mu rey ko. kon
ci kiñaan googu mën nañ ni ci la sababoo bàkkaar bi njëkk te muy bàkkaar boo xam ne suñ boroom nee na ku ko def mel na ni ku rey maanaam àdduna bi yëpp fa ka annama man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasaadin fil ardi fa ka annama qatala naasa jamia te bàkkaarub rey lañ njëkk a def muy tuur bakkan tuur deret te li ko sababoon mooy kiñaane nit maanaam suñ bu mag bi day wax ni arkaanul kufri mu ni maanaam ponki weddi yàlla wala ponki kéefër ñeent la maanaam ponk wala melokaan yi nga xam ne mooy waral nit ki weddi suñ borom ñeent la bi si njëkk mooy rëy gi nga xam ne moom lañ doon waxtaane bi si topp mooy xasad mooy kiñaan kiñaan nag mooy lan kiñaan nee nan mooy weddi dogalub yàlla wala dogalub yàlla ñàkk laa neex maanaam suñ boroom def sëñ alxaaji Saar mokkal alxuraan rafet la ko lool yow mokkaloo ko ba day tax rek saa bu taree nga ni moom de daanaka kiiwul wala sa xol di bon loolu mooy kiñaan maanaam weddi dogalub yàlla Sëñ Tuubaa nag nee na maanaam arkaanul kufri arbaatun al kibru wal xasadu wal gadabu wa shahwa bi si njëkk mooy rëy bi ci topp mooy kiñaan bi ci topp mooy maanaam mbañeel bi ci topp mooy topp bànneex waaye comme niñ ko waxee woon yii jàngoroy xol la waaye Sufyaanu Sawri day wax ni suñ boroom de maanaam mën naa jéggal bàkkaar buñ defee ci topp bànneex waaye néew na mu jéggal nit bàkkaar boo xam ne réye ko sabab wala kiñaan ndax Iblis lu tax jéggaluñ ko mooy dafa rëy waaye Aadama lu tax ñu jéggal ko mooy daa juum topp bànneexam waaye bi mu jéggaloo suñ boroom jéggal ko mooy summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada waaye Iblis moom suñ boroom daf ni ko uxruj minha fa innaka rajim mun xoolee Qaabil tamit bàkkaar boobu mu def tax na képp ku defati bàkkaar boobu moom da ci am bàkkaar ba yawmal xiyaam te Aadama moom suñ boroom tànn na ko daal di koy defub yonent kon ci yooyu ñuy wax ni nit ki da ko war a tuub muy ay melo yoo xam ne day nekk ci moom bokk na ci ba tey mooy nit ki bañ a nekk koo xam ne dafa am li ñu tuddee suu zann muy ñaawuk njortu ndax alquran nee na loolu kat ismu la te suu zann muy ñaaw njortu day mel ni day sababoo it ci melo yi ñu waxoon muy ñàkk am rida muy dogalub yàlla nga bañ cee am maanaam dogalub yàlla nga bañ koo nangu moo tax suñu borom di wax ni yaa allazina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ismun yéen ñi nga xam ni yéen a gëm na ngeen wattandiku maanaam li gën a bari ci njort ndax yenn ci njort yi bàkkaar la Sëñ Tuubaa moom dafay soññ murit yi bokk na sax ci sart murit boo xam ne dafa am si maanaam nekk murit saadiq mu am xusnu zann mooy li muy wax sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin maanaam asidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabul ixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari kon rafetu njortu daa bokk ci maanaam meloy murit bu dëggal Sëñ Tuubaa yi dafa wax ni maanaam bi muy dénk mooy mi ngi ci ilhaamul wadud daf ni ko wa ahsin zannaka bi rabbika wala tusi zannaka bihi abadan fa mata zananta annahu qadirun ala kulli shay'in araaka innahu ala kulli shay'in qadir
bi muy dénk sëñ Mahmoud Mbegere daf ne ko yow kat da ngay nekk koo xam ni da ngay rafet njort ci sa boroom ndax sa boroom kat saa boo rafetee njort ci moom ni suñ boroom kat mën na lépp suñ boroom boobaa dalay wan ni moom mën na lépp waaye boo ñaawee njort ni daa am loo xam ne mën naa am sax nga gëm ni mën na ko waaye du ko def mu ni suñ boroom it dalay wan kàttanam ci sa ñaaw njort googu nga xam ne du ko def ndax nee nañ sax rajaa mu yaakaar suñ boroom nit ki buy faatu dañuy wax ni suñ boroom mi ngi ci njortub jaam bi fa mu ko njortu rek maanaam fa lay nekk. am na beneen wasiya boo xam ne da koo bind it daf ni wattahimu anfusakum wa hassinu bi rabbikum zannan fa huwa al muhsinu dañu jaam bi moom li war ci moom mooy muy tuumaal boppam ni moom kat ku ñàkk pësséef la ku ñàkk solo la ci maanaam topp suñu borom waaye it nay rafet njort ci boppam maanaam da ngay tuumaal sa bopp waaye di rafet njort ci sa borom xam ne moom kat maanaam ku yërëm ay jaamam lan mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan ni dawal ba maanaam mag ñu njëkk ña ñu baax ña muy saxaaba yaak ña nokk seen ginnaaw la lan rawee nit ñi mooy dani inna alladina salafu kaanu abad mustawxishina in naa anhum nakat mu ni ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon ñoom de saa soo xamee ni maanaam gàkk-gàkk wala nëx-nëx da leen a jàppoon dëgg-dëgg ba nekk ci ñoom dañuy bég ci loolu ndax ñoom dañoo demoon ba kaanu ida xaraja aamun anhumu walam yusaabu fiihi fii ma lahumu min maalihim aw najlihim aw nafsihim saahum jiddan li xusni zannihim ndax ñoom nee nañ buñ toogaanee atum lëmb dara loo xam ni lu leeni metti dalu leen ci seen alal wala ci seeni njaboot wala ci seen jëmmi bopp dañuy tiit ni ñun de toog nañ atum lëmb daral daruñu baadu suñ borom dañoo mere ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ñi suñ borom di gën a natt mooy yonent yi ginnaaw ñoom naa si balaa al anbiyaau thumma al amthalu fal amthal ñu yàlla di gën a nattu mooy yonent yi topp ña gën kon ñoom dañoo demoon mooy nit ñu baax ñu njëkk ña ba dara bu leen dalul rek dañuy tiit waaye bu leen dara dalee lu leen metti rek ci la ñuy soog a rafet njort ci seen borom xam ni seen borom fàttewu leen moo tax li xusni zannihim bi rabbihim inibtalaahum bin nakat ulaika al qawm hum ahlu rashad wax na ko foofu wax na feneen it ci wasiyat boo xam ne daf ko tënkee wasiyatun li taalibin najaat daf ni wajtanibil buxla wa suu az zanni billahi rabbika al azimil manni yow murit bi na ngay wattandiku maanaam nay ak ñaaw njort ci sa borom ndax suñ borom kat mooy xéewale ñëpp nee na nit nay moom koo xam ne nekk na ci yow rek nee na màndargam ñaaw njortu ci sa borom nekk na ci yow maanaam waxuñu ñaaw njortu ci nit waaye ñaaw njort ci sa borom rek lu aaya la te nee na nit ki bu jàppee ni maanaam bu yoree dara buñ ko laajee mu joxe ko rek maanaam dootu ko yor dafa ñaaw njort ci boromam moo tax nee na nga wattandiku nay ndax loolu kat ñaaw njort ci sa borom la. waxaat na ci ilhaamul wadud tamit fi jawaabi Mahmoud muy sëñ Mahmoud Mbegere wala tusi dannaka billahi al jamil idil jamilu laa yuri siwal jamil ni ko yow Mahmoud bul ñaaw njort ci sa borom ndax suñ borom kat ku rafet la te koo xam ni dangaa rafet de doo gis lu dul rafet léegi nag lan mooy ñaaw njortu wala lan mooy njortu Sëñ Tuubaa dafay nee na njortu ñetti xaaj la bi ci njëkk mooy rafet njortu mooy xasanu zanni bi ci topp mooy ñaaw njortu bi ci toppaat mooy topp njortu nee na rafet njortu nag mooy ki nga xam ni day njortu lu rafet ba pare jëf ko ñu koy misaalee maanaam Sëñ Tuubaa da ko misaale diggante Abu Jahlin ak Abu Bakrin Siddiq mu ni waaw dafa wax ni rafet njortu mooy nit ki day njortu lu rafet ba pare jëf ko masalan da ngay njortu ni
man de dinaa jëm àjjana ba noppi di jëf ju la yóbbu àjjana. ndax sun borom kat mën na laa yóbbu àjjana donte jëfoo jëf ju la yóbbu àjjana, waaye daa bokk ci maanaam ni sun borom di defee mooy Sëñ Tuubaa da cee misaal ni Abu Bakrin Siddiq sun borom dafa dogal ci moom mu war a nekk kuy jëm àjjana, waaye dafa dogalaale ci moom mu topp yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne loolu moo ko yóbbu àjjana. Abu Jahlin dafa dogal ci moom mu war a nekk ku jëm sawara, mu dogalaale ci moom maanaam mu ñaaw njort ci suñu borom ba toppul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax mu ni rafet njortu dëgg-dëgg mooy nga njort lu baax ba noppi jëfe ko. mu ni ñaaw njort nag mooy koo xam ni nit sax bu ko santee dara ni ko def ko day jàpp ni donte loolu moom lay jariñ, day jàpp ni déedéet kii li may wax njariñam moo ci nekk. mu ci misaal tamit ba léegi Abu Jahlin Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne ko maanaam gëmal woo ñëpp, moom ñaari mbir a ko jàpp, mooy kiñaan gi tax mu ñaaw njort, ndax moom da doon jàpp ni ñoom Banu Maxzum ak Banu Hashim dañuy xëccoo. Banu Hashim bu dee ñoo yore kaaba gi, ñoom Banu Maxzum ñoom ñooy leele, maanaam ñooy joxe. léegi nag bu dee lu nekk dañ ci ëppalante, Banu Hashim amub yonent ñoom amuñu yonent, kon ñoom kon Banu Hashim da leen di gañe. moo tax moom mu iñaanoon ba mënul topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne day jàpp ni Yonent bi ñaaw njort gee tax mu ni Yonent bi kat intérêt Banu Hashim kase la, waaye moom fekk moom bu toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da siy am maanaam ak texe. kon ñaaw njortam googu moo ko yóbbee loolu. bi ci toppit mooy topp njort mooy yow yaa ngi yaakaar àjjana ba noppi jëfoo jëf joo xam ni maanaam muy yóbbuwaati àjjana. mooy suñu mag bi da wax rajaa'u jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati, mooy yaakaar àjjana joo xam ne amuluk topp te bàyyiwoo li la yàlla tere. mu ni loolu kat maanaam ay wor kase la yoo xam ne day dikk. moo tax rafet njort dëgg-dëgg daal mooy maanaam rafet njort ci suñu borom ba noppi topp ko. nee na nag ñaaw njortu bokk na ci liy gën a yóbbu nit ki ci kufru, mooy weddi yàlla. ndax day tax da ngay boo ñaawee njort ci sa borom dootoo mën a amati njortu rafet ci kenn nit. nga xam ne ku la digal lu baax sax ngir nga jëfe ko da nga naan kii de li ma digal intérêt am kese moo ci nekk. moo tax mu jara wattandiku bu baax a baax. jaam bi daa war a fu mu nekk rek rafet njort ci suñu borom. rafet njort gi nag mooy tax bu ko suñu borom nee maanaam jaamu ma te nga jaamoo ma nii, mu jaamu noonu suñu borom topp ko ba looloo koy may ngërëmal suñu borom may ko àjjana. yàlla ñu ko suñu borom defal te génnee ñu maanaam musal ñu ci ñi nga xam ne dañuy ñaaw njort ci seen borom. lii nag daa bokk ci silsila yi ñuy waxtaane mooy, waaye dañoo toll ci tawba, ci maqaamatul yaqin. tawba moo làmboog lu bari, ndax maanaam ahlu tasawuf dañuy wax ni nit ki moom balaa jéem a sóobu ci yoon wi, Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci xuqal bu kaaw, nee na yoon wi sax dafa am entraînement. bala nga cee sóobu li si njëkk mooy nga jàng xam-xamu sharia ba géeju ci, jàng xam-xamu xaqiqa ba géeju ci, soog a def riyaada bi. mooy min tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati xabla riyaadaati. waaye booy def riyaada bi ci njëkk mooy nga def li ñuy tuddee at taxalli, mooy nga rikkiku ci bàkkaar yi nga doon jëf, waaye njëkk rikkiku ci liy sabab bàkkaar yi. liy sabab bàkkaar yi nag ay melokaan la. rëy ci la bokk, kiñaan ci la bokk, ñaaw njort ci la bokk, maanaam am xolub rambaaj ci la bokk. jikko yu bëree bëri la. jikko yooyu nag la ñuy jël benn benn incha allah ba maanaam jeex. xam naa ci tawba bi moom incha allah ci la ñuy yem ci koor gi. koor gi ñuy def it bokk na ci liy raxas loolu ci nit ki, ndax bokk na ci ñoom li ñuy wax tawba mooy fexe ba di oyofal sa deret, ndax deret ju oyof day tax a sawarloo cër ci jaamu yàlla. waaye di ci dimbalikoo, maanaam tawba it baax na ci nga ci dimbalikoo tudd yàlla gu bëri, ndax maanaam mooy dàq seytaane ba seytaane du la mënal dara. koor gi it day woyofal deret, muy xiif
ndax mooy tëj bakkan te bakkan moo la yóbbu ci yooyu. kon koor gii ñu ciy def yàlla nañ ci suñu borom rékkee maanaam ci jikko yooyu ba maanaam takkal ñu jikko yu rafet yi Sëñ Tuubaa di wax ci tàmbalik Masaalikul Jinaan man bi fadaa'ilil hudaa taxalla wa an radaa'il radaa taxalla. ñu ngi jéglu bu baax ci kàddu yi, lépp lu si jub rek ñu xam ne suñu borom la, lu ci dëng rek ñu xam ne maanaam sunu ñàkk mën a leer rek sunu néewu xam-xam. in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli. alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli.